barke alquranul karim kon bu fekkee vidéo risi bi na ñëw nit ñi gisal seen bopp du ma gaaw a commentaire bismillah liggéey bi ngay liggéey jamono bii noo ko gisee bii ni ma ko gisee xanaa muñ rek ko sant yàlla parce que li Moussa waxoon rek yàlla dana ko yaa Moussa inni safaytuka ala naasi bi risaalaati fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriin waaw nit lentement mais sûrement wërsëg doo ko force ndànk rek ne lisitu ko loo am rek na la doy na nga ko doy te jàpp ci yàlla ko kon mbokk yi lentement mais sûrement mi ngi nii kon dañuy woo inspecteur Serigne Mouhamad Lamine Diop moom mi nga xam ni Cheikh Basir moom la darajaale bis bi muy jàmbaar ci alquranul karim mu ñëw décorer aussi jàmbaaru alquranul karim bismillah sëñ Assane surtout ça moom alhamdulilah léegi li ñuy laaj mooy looy wax ndaw ñi surtout ça moom waxatuma ko ndax xam naa loolu alhamdulilah léegi maanaam lu muy wax ndaw ñi rek laa koy laaj. Assane mu ni lan ngay wax ndaw ñi looy wax ndaw ñi mu waaw ndaw ñi dama leen di dénk rek baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wala tastawi alxasanatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsan fa isa allazi baynaka wa baynahu aladawatu ka annahu waliyul hamim wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa bi azin azim fa imma yanzaghannaka min alseytaani nazghun fasta'is billahi innahu huwa samiun alim yonent bi yàlla ba mu ko waxee wa innaka la ala xuluqin azim da ko cee tegal ñetti baat mooy tax loolu séese ci sa yaram mooy xusil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin waaw fa imma yanzaghannaka min alseytaani nasgun fasta'is billahi innahu samiun alim sadaqa allahu azim jërëjëf jërëjëf sëñ Assane baax na jërëjëf macha allah kooku mooy inspecteur Mouhamad Lamine Diop jërëjëf inspecteur jërëjëf jàmbaar ci inspecteur alquranul karim moom la Cheikh Bassi darajaale bis bi xam naa moom léegi ci kanamit mu yéeg incha allah wan leen kéemtaanam ci alquranul karim defaale tamit discours bu am solo incha allahu kon sëñ Pape Gueye ñu tuddee ko xale Paz mën naa ñëw sëñ Pape Gueye Pikine moom it na ñëw incha allah wane kéemtaanan ci alquranul karim ñu tuddee ko xale Paz sëñ Pape Gueye bismillah anam mi ngi nii bismillah Serigne Fallou Ndiaye mooy deuxième candidat wu Diourbel boo gisee nag zone yi am 2 yi am benn li ko waral mooy nombre ñi doon postuler ci lañ doon mën a génnee benn quota bu ñu xoolee Dakar ak Diourbel dafa ëpp ay quota
pourcentage boobu noonu lañu xooloon ba ma ne kon Dakar faaw mu am 2 aussi région de Diourbel Touba moom tamit mu am 2 kon xam naa bu fekkee vidéo disponible na ñu wan ñu vidéo consultation bi nga xam ni Serigne Bassirou Gueye Al-Badri defoon na ko ca daara ya nga xam ni ñoo nekkoon ca Fuuta muy lu am solo bismillah xëy na lii rek moom lañ mën a wane ci wàllum santé parce que santé dafa sensible te dafa bari sutura mais bu ñu estimer par à peu près laa wax ren ñi nga xam ne Cheikh Bachir defal na leen consultation ci ay ndongo daara mat na gàtt 5000 ndongo daara yoo xamante ni faj na leen gratuitement bu ñu consulter aussi ñu estimer ñi nga xam ni su Cheikh Bachir defal na leen intervention chirurgicale bu ñu ko estimer ci xaalis gàtt épuisé na 15 millions francs CFA bu ñu xoolee aussi consultation ndongo daara yii nii bu ñu xoolee ci gàtt li mu yóbbu ci xaalis ëpp na 15 millions francs CFA loolu lépp nag bu mënee nekk Cheikh Bachir nee na ci moom waaye daa mën a wax ni ab góom a ngi nii Sénégalais yi ñu ngi nii taxaw nañ pour faj ko bu amee rek yéena jërë ngeen jëf Cheikh Bachir dafa am lu mu royee ci yonent bi infiru xifaafan wa sixaalan wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum islam bu daan woote yonent sallallahu alayhi wasallam bu ko neexoon suñu borom may na ko barke ak kattanu iyaaba bu ko neexoon mu ni léegi Aboubacar doonul milliardaire mu doon bu ko neexoon léegi bu soxlaa 5 milliards pour l'islam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na capacité mën koo def waaye bu boobaa bu ëllëgee mën nañoo wax ñu ne islam bu taxawee ñu ne diwoo ko taxawal nu mu daan def infiru xifaafan wa sixaalan ku nekk na jóg ku yor ñaar dërëm ñëwal ku yor sa ñaq ñëwal bu boobaa day gis ni tafiidu mina dami xasanan allaa yajidu maa yunfiqun am ñu ñëw di jooy ngir bëgg a def ci yoonu yàlla waaye suñu doon defal amuñu loolu nag Cheikh Bachir yoon woowu rek di jëlaat léeg-léeg mu yëkkati dara lu mel nii nit ni ko te ngaa bàyyi ma def ko mu ne ko déedéet du ma fekk lu yaatu mukk ma di ko xatal sénégalais yaa ngi nii bàyyi ma laaj leen ku nekk ñaar dërëm ku nekk fukki dërëm bu ko dajalee nag mooy liggéey bu sell bii ngeen gis muy jaamu yàlla moo xamante ni bu mat a wane la am na beneen campagne aussi bu muy waajal lu jëm ci wàllum consultation ndongo daara yi ndax daa doon loo xamante ni daara yi dañ koo soxla bu ñu waxee dëgg te yàlla tax li daara gën a soxla mooy ku leen fajal ndongo daara yi ndax daara nit dina ñëw daara bàyyi fa doomam man naa am balaa ma faa tegaat tàngam xale bi daa mbokk la alxuraan te fii ku ne xam na ni nit ku toog ñaari weer wala ñetti weer te doo feebar loolu yombul fii situation àdduna toll moo tax bëgg na lancer campagne de parrainage lu jëm ci wàllum assurance gàtt ñu ni xale bu ne dañ ko assuré 4 ans yoo xamante ni day faju gratuitement te du fay waaye loolu nag ab xaalis a koy def mi ngi ci bind projet bi nit ku nekk ñaata xale lay mën a parrainer muy doon loo xamante ni du metti dina mën a jàppandal ci waa daara ji campagne boobu noonu ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi ngi toll ci bind projet bi kon loolu Sénégal incha allah ñu waajal ko ñu continuer rek candidat yi xam naa ñu ngi leen xamal ni suñu yaay yi suñu soxna yi waa jàngru wees di leen masawu ndax ca fajar lañ jóge woon Louga war a ñëw assister jotaay bii nii bokkoon ci ñi nga xam dañ cee war a jël kàddu ngir mën a toog fii jàng alxuraan def seen exposition ndax dañoo doon ay référence waaye ni yëf yi demee tey ku ne xam na ko dañoo ñëw malgré effort yi ñu doon def sécurité bi mun ñu woon fexe ba ñu am accès ci li nga xam moo di salle bi pour des raisons de sécurité loolu tamit xam nga wax dëgg yàlla parfois duñ ci mën dara moo tax it ay pexe am na ba ñu ngi nii xam naa ci kanam tuuti incha allah dinañ ñëw dugg def seen exposition dañoo bëgg a mottali rek listu ñeenti candidats yi bu soobee yàlla bu ko defee des yëpp inspecteur Serigne Mouhamad Lamine Diop moom it bu soobee yàlla dina yëg fii ngeen gis ni force de l'ordre nit koo xam ne inspecteur la capitaine la référence la héros la ci réew mi waaye téewul mu doon héros ci njàngu alquranu karim doon inspecteur ca présidence doon imam ca jàkka ja loolu lu rëy la kon bismillah candidat bi ci topp